bëgg naa non teel ku nekk sa micro teel bëgg naa la bu baax a baax. Lamine del naa la bëgg. waaye rek nga benn seconde di waa nga waxoon ne sa yi ngay def ñu bëgg ñu ñàkk maa xam moo tax nga jël Lamine nuyu naa la di nuyu gannaaw lu ma la si biir yow sama mbéy laa bëree ba tey ci yow yow Paara da ngaa yàgg ci ñun dinaa la yónnee da ngay delluwaat ba ci ginnaaw te di nekk ci ginnaaw di nekk ci ginnaaw di gërëm moo ma siy suuna toujours ñëwaat dinaa leen tuut dinaa leen laaj dinaa leen wan ne yow dara. Lamine bu ñu nuyu assistant yi fi nekk yëpp di nuyu Abdoulaye Ndiaye di nuyu Dieng waaw dinaa wax sant yàlla nuyu la ñun ñëpp di nuyu journaliste yi di ñaanal bu ñu àndam doomu Malika doomu benn barak waaw di ñaanal loxo Mosel waaw di ñaanal bële tamit Lamine kii ñaan maa xam ne mu jël ko yàlla xam na loolu sama wax nag du su bëri ndax bu amee bor da ngay wax par force c'est-à-dire la ñu war a da ngay wax par force léegi jëm tene du war a xaar parce que maam Serap Ba mu war a xam nañ lu war a ay ñoom Mor ànd ñoom Père Pala ñoom Lamine man la déranger alxuraanu kër ñoom yàgg nañoo defal samay laam man sama droit du boy ma teg la sama waxaat ak wax ni rek moo su ñëw de léegi parce que maam Serap Ba bu xone la wala dala wala mana fo leen fa lay fekk c'est-à-dire c'est li ngay def ni rek yëngal ko su dee tax man maa la tax yaakaar naa loolu maa ngi sant si Abdou Karim Ba bu baax a baax sama sëriñ di nuyu waa Pikine yëpp di jéegal sama supporter yi ma signature ma may ñëw animateur bi benn gi nii ah pour wax dëgg yàlla nekk bu ma wane tey la signature yëpp ko woon waaw di jéegal sama boy yëpp ku ci seetaan tey la gis ma nii xam nga xam ne noonu la demee waaw dañ maa woo ma bàyyi samay entraînement ñoo fii signature xam nga di bëgg ay ñoom yàlla ñoom Fallou di nuyu sama sëriñ Salim Mara ay ñoom Kolo Kolo xam nga di nuyu di bëgg kii ñëwoon si arène bi yëpp ku ñu mel ne ay ñoom Maay Raaw maam xaari xam nga ay ñoom Alaaji Faalu Mbaag di leen di wax seen arène Mbaag yàlla na yàlla xaare àjjana xam nga leeram xam nga lu ma la yow bële yow dama siisuloo quoi barke alxuraanu karim aywa jox ko mu woote jëlal micro bi nga woote. kii amul lu muy woon non day woote rek sëñ bi alxuraan doo woon sëñ bi jox ko mu woote. jox ko moom joxal micro bi kii jox ko micro boobu soo micro naa yow dama woote pare ko saa yi wooteel nga joxe micro bi. waaw wooteel non wooteel bu pare bàyyi ko. saa yi maa woote. mais woote xam nga leneen xam nga laa la expliqué waaw xam nga moom dañoo waxante léegi ay kàddu xam nga ma la waaw da nga bëgg mu tontu moom mu tontu waaw jox ko nekk ko tontu bëgg ngay wax Lamine waaw signature contrat moo ma fi andi du tee man sama discipline ak sama respect ni ma xamee ni ma mel dama koy woote Lamine maa ëpp soxla ñëpp waaw yaakaar non dama waxoon moom xam nga dafa baaxoon moom kii su ma waxee moom rek fu mu génn loo sama jikko si biir nit parce que dama ñëw fii garder sama discipline Lamine soo bëggee dégg-dégg saa ko def mu may bëri ay saal mais garaawul di wax man damay woote Lamine dama toog fële parce que n'importe qui daa ko sax man loolu laa xam waaw di woo waa benn baraak waa Malika Kër Massar Bour Ñaaxaroon waa Jokko waa Aïdoumane di woo Papa Dal ak Papa Talla Diop maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen woo si combat bi Alaaji Sarr sama patron jàngatu patron transporteur Alaaji Sarr maa ngi lay woo bu baax a baax di combat bi di woo sama boy yi ma àndal ci guddi yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo waa Jokko waa Daaru waa benn baraak waa Yaakaar waa Aïdoumane waa Bissap bi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi di leen wax ni combat bi combat bi ma intéressé la su dëgg doon dëgg laa mu di sox dëgg di fay barki Seydou Noor Mohamed grand combat laay bëre. ok billahi wallahi taala
su ma limee samay ñi ma daan ngeen xam ne ñooñu war nañ maa daan te du tamay taxaw sax di wane sama jikko kii du ma wax loolu yàlla xam na loolu maa ngi jéem ñëpp ku ma dugg xam nga rek maa ngi tuub dëgg di jógee maa ngi làmb sax boole ok jox ko moo de déranger wu waaw maa ngi jéem waa gars yi xam nga